xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kuréel gi ñu dippee rappel à l'ordre te kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci turu xurum xaq bokk ci ñu koy daal di jiite amal nañ akub conférence de presse daal di yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci luñ daal di tabb kii di maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ci li ni mel ci turu kuréel gi ñu dippee l'appel à l'ordre kii di Abdou Karim xurum xaq daal dinay xamal sénégalais yi que ne kii di maître Bamba Cissé ñëpp daal dinañ koy xamee nu muy défendre même idéologie yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di porté waaye tamit daal dinañ koy xamee moom daal di bokkee ci parti bii di Pastef nee nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kookee di maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur du ak personnalité bu neutre ci réewu Sénégal ndax na am na appartenance politique ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di dénk kii di maître Bamba Cissé akub nombal tànk bi nga xam ne moom moo war a daal di organiser ay élections ci réewu Sénégal ne li ni mel wóorul te wóorul ci démocratie wu réewu Sénégal ñoom ne loolee nag moom moo sabab ñu daal di sàkku ci ñaari kuréel international ngir ñooñee daal di wax gouvernement bu bees bi ñu daal di jëlee kii di maître Bamba Cissé ci poste buñ ko daal di tabb ci li ni mel kuréel gi ñu dippee rappel à l'ordre daal di nañuy xamal sénégalais yi que ne daal di nañuy saisir association panafricaine des avocats waaye tamit daal di nañuy saisir département d'état des Nations Unies bureau des droits de l'homme ngir ñooñee tamit daal di wax gouvernement bu bees bi buñ daal di reculer démocratie bi nga xam ne moom moo nekk ci réewu Sénégal ba li ni mel di sabab ñuy considérer réewu Sénégal miroir de la démocratie de l'Afrique de l'Ouest. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.